ma waxtaan ak man ci njëkk ma expliquer leen ba ma leen expliquer dañ ma ni ci sëñ bi lii foog nga génnee ko nga leeral nga wax parce que nit ñi ils n'ont rien compris sànq nag am aussi ay professionnels yu ma ko si laaj ba ma leen laajee ñoom ñoo ma ni effectivement tu peux le faire parce que comme instant bi foofu lañ toll loolu ñoom loolu lañ def yow itam rien n'interdit nga dugg dans les réseaux seetal fa sa der moo tax ma teew fi alors li ma bëggoon wax du dara lu dul situation bi c'est une situation assez gênante boo xamante ni naqadi nañu suñu xol ñu ñëpp en tout cas man naqadi na ma te Dieynaba moom foofee mu nekk yéenewu ma ko fa mais lépp loo gis ñaareel da ngay dem ba toll foo xam da ngay sës doo xam looy def wala looy wax moo tax nga yegg fii te dinaa expliquer sax lu gën a leer lu waral ñu yegg fii parce que li gën a tax ñu yegg fii damaa dem ba sentir ni fii yëf yi toll na foo xamante ni il en va de la sécurité de Dieynaba mais aussi de ma sécurité et que donc am na fu muy toll faw ñu dem si yoon moo gën a wóor ce qui se passe mooy que ni j'ai connu Dieynaba durant le mois de janvier ba ma ko xamee rapidement benn yoon laa ko gis ba ma ko xamee ñu discuter waxtaan je pense que 3 semaines plus tard au maximum on s'est marié le 10 février kenn présenté wu ma ko xaw ma ko ci kenn dañoo xamante ci réseau yi waxtaan ngeen xamante Facebook wala non pas Facebook on s'est connu sur Twitter ba ñu xamante Twitter ba ma dem këram si durant le mois de janvier benn jour ma dem nag si lañ discuter waxtaan mu bëgg sëy man tamit bëgguma woon ay caaxaan ak dara ñu décider def mariage bi on l'a fait 3 semaines plus tard c'est-à-dire le 10 février 2024 léegi ba loolu amee dès les premiers jours dama ci gis ay violences yoo xamante ni je n'ai pas du tout compris un comportement assez hystérique tout le temps ndaw see ngi kaas lu tax lii lu tax laa yaa ngi sëgg sa téléphone faale woo ma xooloo ma j'ai l'impression que su ma nekk danga may daw ci biir appartement bi su ma duggee ci néeg bi nga dem ci salle bi su ma duggee ci salle bi nga dem ci néeg et cetera di kaas di wax rek li mu doon wax man j'avais même pas fait attention ma naan ko mais yow li ngay wax man xaw ma ko yi ngay wax nii def sa bopp mais fan la amee muy kaas di expliquer ma gis ni nag kaas bi dafa dem ba xaw a jéggi dayoo maanaam da ciy boole yuuxu da ciy boole sax parfois ay mots yoo xamante ni ay mots déplacés la boobu saagaagul mais nag également maa ngi gis ci kaas bi yenn saa yi daf may poñe naan ma yow xamoo ma ma naan ko mais xaw ma la c'est vrai que xamante wuñu on n'a pas eu le temps de nous connaître dañoo xamante 3 semaines plus tard on s'est marié kon lan moo xew lan laa war a xam ci yow wala lan laa xamul ci yow ba ngay may tëkku tout le temps naan ma xamoo ma alors ba loolu amee benn week-end benn samedi on était seul à la maison il était vers 23h minuit mu commencé waat toujours di kaas yaa ngi sëgg sa téléphone faale woo ma xooloo ma kaas bi daal métti ma bëgg tëdd nelaw mu naan ma doo nelaw foog nga jóg nekk ak man wax ak man et cetera j'étais très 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 vénère à un moment ma jóg ma ni ko mais attends Dieynaba yow lan la lu xew pourquoi coow guddi coow bëccëg doo nelaw doo sëgg sa téléphone waxal ak man di mais attends on ne s'est pas marié pour ça dañoo nekk ngir jàmm ak salaam loolooy waral ay nit di marié wu mais du lii nii bu fekkee lii la tu es comme ça wala mënoo nekk ak man ci jàmm mais demal sa kër nga toog ba après on aura le temps de reparler de tout ça waxtaanaat xool peut-être man am na benn comportement bu ma am boo xamante ni peut-être ça te convient pas ñu waxtaan si nga wax ma si jàmm ak salaam ci njëkk man tamit ma wax la mais lii ngay def nii ça ne règle rien du tout ma wax ko loolu ba ma ko waxee loolu instinctivement mu dem ci waañ bi on était au salon mu dem ci waañ bi dem jëli benn paaka ñëw ni ma dellu suñu kër rey sama bopp moo ma ko gënal ñu naan déet waay mu jël paaka bi naan da koy jam boppam jël paaka bi tiimale ko ci këram j'étais traumatisé sama fit bi di def tëf ma jóg dem téye ko
di jéem a téye loxoom pour mu bañ a jël paaka bi jëmale ko ci xolam muy insister may insister di xëccoog moom ba keroog may jël paaka bi ci loxoom naxanteeg moom ba mu tëdd mais même ba ñu tëddee nelaw ma man maa ngi bàyyi xel parce que je venais de vivre un traumatisme sans précédent xaw ma woon li parce que maa ngi naan sama xel mais kii bu fi jamoon boppam bu fi rayoon boppam qu'est-ce qu'on va dire man ak moom rek a nekk ci appartement bi. alors le lendemain ma jóg j'étais en week-end à Dakar le lendemain ma jóg ni damay dem ma dem fi may liggéey dellu ci beneen région durant le trajet nag. maa ngi waxtaan ak moom maa ngi koy message ma naan ko soxna si ce qui s'est passé hier dans l'appartement c'était la goutte d'eau qui a fait déborder le vase man ko je suis jusqu'à présent traumatisé parce que waxuma la seen hystérie say yuuxu say affaire mais boo demee ba léegi nga naan da ngay génnee paaka ça veut dire que c'est très grave mu excusé wax non du li nga ko foog du dara xaw ma lan kërëb bani ma en un moment elle s'excuse jusqu'à me dire man ba may dem ci waañ bi di jël paaka bi sax tayuma ko xaw ma lan moo ma ko defloo ma ni ko su fekkee nag tayoo ko en plus ça veut dire que c'est très grave li yàlla di def ba ñuy waxante lii nii yëpp ma nekk di wax nii c'était par message maa ngi ci oto bi di dellu dëkk bi may liggéeyee ñu ngi message ante muy wax li ma la nettali ni on se les dit par message yaa ngi fi. ma ne ko bu fekkee ba ngay dem ci waañ bi di jël paaka bi tu dis que tayoo ko ça veut dire que encore le mal est plus profond ça veut dire que c'est très grave ñu dem. 2 jours plus tard mu fexe ba ñëw fi dama jékki-jékki mu ni jameek sama kanam ma ne ko loo fi def mu ni dama ñëw toppatoo sama sëy parce que je sais que keroog ba nga dem mer nga tu étais traumatisé et tout. wax nga baal ma non pour preuve yi moom preuve yaa ngi fi am na sax ay vidéo moom su ma ko permettre yor na ay preuve am ok continue. effectivement li may wax nii on se les dit par message preuve yaa ngi fi ñu naan déet waay je vous rappelle on était si période fin février 2004 ñoo ngi dugg mars koor gaa ngi ñëw mu message ma ni ma koor gaa ngi ñëw dama bëgg ñëw koor si foofu ma ni ko écoute Dieynaba le mois de Ramadan c'est un mois très sacré weer la boo xamante ni ñun ñii ñëpp ku si nekk da ngay jéem a intensifier say jaamu yàlla nekk ci dans les meilleures conditions kenn du ko def ci ay xeex xuloo te yow depuis qu'on est ensemble loolu nga may won je préfère que nga rester à Dakar man ma rester fi ma nekk ñu woor si jàmm man dès que j'ai le temps les week-ends dinaa ñëw mun insister non dama bëgg ñëw et cetera d'ailleurs samay bool et cetera li may wax nii aussi encore une fois je le dis bañ koy wax on se le disait par message et les messages sont là ba am sax ay nit ñu ma woo ñi ma s'il te plaît bàyyi ko mu ñëw rek jigéen la c'est une nouvelle mariée seet bu bees la day bëgg ñëw taajal la ndogu donc bàyyi ko mu ñëw. léegi ma laaj la yow Matam nga doon vivre Dieynaba Dakar la doon vivre. effectivement. ok. ñi ma wax loolu ñi ma woo di ma wax loolu naan ma bàyyi ko mu ñëw seet bu bees la daf la bëgg taajal ndogu tout ça bàyyi ko rek mu ñëw man mënuma leen wax ni dama nekk di vivre ay situation yu grave ak ndaw si mënuma leen wax ni ndaw si nekk nañ ci dans un appartement man ak moom kese mu génnee paaka naan day rey boppam après ma séddee ma ni ko garaawul kon ñëwal koor si voilà mu ñëw ci koor gi on est resté là dès le 2e xaw ma le 3e jour elle a recommencé ak ay coow koy message gis naa notification bii nga jot snap gis naa kii di la message kan la et cetera andi coow bu dul jeex kur coow li moom lan moo ko indi xanaa ay affaire infidélité la wala yooyu. effectivement dañoo toog mu àbb ma sama téléphone mu ni ma alma damay utiliser torche bi ma jox ko torche bi jox ko téléphone bi mu dem ndekete par la suite instant boobu téléphone bi déverrouillé na ba téléphone bi déverrouillé mu dugg samay message di xool di fouiller mu gis fa ay message soi-disant compromettant mu ni ma kii ku jigéen kii lu tax ngeen waxante lii lu tax mu tontu la lii yow lu tax nga tontu ko lee et cetera def ko tout un tollé man ko Dieynaba dalal lii ay message la du dara ça ne veut rien dire te d'ailleurs ay affaire de fouiller ay téléphones yi gënul
man sa téléphone mosuma ko xool te duma ko mos a xool maa ngi fii ak yow laa nekkal donc kii kan moo la message lu tax mu message lii il faut que tu arrêtes mu ni non du arrêté jël affaire bi def ko coow ba guddi gi ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin ndaw si mi ngi coow ci loolu mi ngi coow mais à un moment elle commence à insulter c'était les premières fois ma koy dégg muy saaga ndey di dagg ay dagg yu metti ay yu garaaw j'étais choqué ma jël sama téléphone woo yaayam vers 4 heures 5 heures du matin appel boobu aussi j'ai fait des captures d'écran ci appel yooyu ma woo yaayam ma ne ko mère maa ngi jégalu ci heure bi ma la woo mais kat Dieynaba moo fi nekk di def ay scènes yoo xamante ni je ne comprends rien du tout su ma sañoon nga wax ak moom ah bon lu muy def mi ngi fi di xuloo boobu ba tey elle n'arrête pas wax naa ba sonn elle n'arrête pas passe ma ko ma passe ko mère bi qu'est-ce qu'elle lui dit elle lui dit que yaay Alioune Badara dalay tooñ rek defuma dara ma ni ko ma gis loolu ma ni ko mu joxaat ma téléphone bi ma raccroché mu continuer waat scène yi quand elle a repris les scènes cette fois-ci ma jël ko filmer ko mi ngi def scène yi ma koy film pour que su ma woowaatee yaay ji wala scène bu ko weddee ci yaay ji ma mën ni yaay ji gis nga mi ngi nii lii la doon def ma koy filmer ñu naxante ba finalement mu tëdd ay 6 heures du matin heure liggéey jot na man nalaw ma guddi gi yëpp noonu laa continuer dem liggéey ngoon jot ñu wàcc ndogu reer tout ça guddi jot mu bëgg qu'on fasse comme si de rien n'était ma ne ko non c'est pas possible man mënuñu ñàkk bañ a nekk ci jàmm démb guddi yëpp nalaw ma tey nga ñëw nga bëgg ñu qu'on fasse comme si de rien n'était comprendre ñu bu baax xaaral bëccëg gi da ngeen di nekk ci rayante waaye guddi gi man comme ça day bëgg a indi jàmm loolu noonu nga bëgg a wax wala. Effectivement. Alors ma bañ j'ai pas envie je ne peux pas j'ai pas la tête à ça li ma nekk di dund depuis qu'on se connaît seen yi nga may tegal depuis que ba ñu xamante je ne peux pas accepter ça je ne peux pas gober ça mu andi coow. waaw dana nii def ko coow lu rëy recommencé waat rebolote coow li commencé na on a fii ma dëkk nii je suis avec une bonne qui vit avec nous bonne bi naturellement ba mu njëkkee dégg coow li ñëw na jéem ko raisonner téye ko la deuxième nuit bonne bi déggaat coow li mu ñëwaat di ko jéem a raisonner di ko téye moom mi ngi agité wu mi ngi ñëw si man damay toog sama coin wala ma taxaw nee di ko xool muy agité wu bon bi di ko téye mu ni moom na ko bon bi bàyyi day ñëw songu ma xeex sànni ma saaga ma songu ma xeex daal poñe ma et cetera j'ai les vidéos de ça en fait parce que nee naa leen ba mu ko njëkkee def ma woo yaay ji wax ko daf ko weddi moo tax deuxième nuit bi quand elle a recommencé mi ngi koy def maa ngi taxaw di ko vidéo et j'ai les vidéos de ça mu nekk di ko def bon bi di ko téye bon bi mënu ko téye mu naan ko bàyyi ma kii damay waaye nangam tàntayan kii damay lii kii damay laa ba noonu la koy def ba benn instant ni ko bon bi di téye muy bañ mu tarxis ba mu tarxisee boppam dal ci bopp lal bi bopp bi xaw a toj deret bi di jóge ci bopp bi di walangaar di wàcc ci kanam gi ba deret bi wàccee ci kanam gi elle a pris son téléphone elle s'est prise en photo denc continuer coow li ba fajar di bëgg jot ñu arrêté man jour boobu on était le week-end man cette histoire là je n'en peux plus kii puisque maa ngi koy wax demal ñibbi mu bañ woo naa yaayam expliquer ko mais sa maman apparemment elle veut pas comprendre man naa génn dëkk bi bàyyee ko fii ci laa jël oto di dem ma dem génn fii ma nekk di dem j'ai parcouru presque ay 200 kilomètres sa maman m'appelle di insister ngir yàlla dellul ke garaawul dellul waxtaan naa ak moom dootu ko defati fekk entre temps j'avais appelé une collègue ba may dem j'avais appelé une collègue ma ni ko s'il te plaît c'est vrai que on est un week-end war nga nekk ak say kii xarit et tout collègue boobu sax dama ko mayoon deuxième jëkki en fait yaa ngi war nga nekk ak say doom et tout mais s'il te plaît demal nga xool Dieynaba parce que guddi gi yëpp mi ngi doon coow kaas et d'ailleurs sax sànq balaa may dem elle s'était blessée kooku ñëw nekk ak moom yaayam di wax s'il te plaît dellul rek bu ko fa bàyyee dellul rek garaaw wax naa ak moom dina arrêté ba laa fii sax woo ma ni ma ba ma woowee laa fii ni ma si laa fii laa si waxal xaw ma laa bon daal parce que ñoom ñaar laa bàyyi woon ak moom ñu ni ma yaayam wax na ak moom woo na ko suñu kanam ñu ngi doon dégg nee na ko Alioune Badara bu ñëwaatee ba nga ni ko piip ma dogoog yow àdduna ak alaaxira
quand les gens m'ont dit ça sama xel dal ma ni bon kon xëy na su ma ñibbee elle va se calmer ma delluwaat ma dellu si ñëw toog maa ngi yegg si en fin de soirée ñu ndogu tout ça et cetera mi ngi calme man tamit maa ngi koy observer ndogu toog tranquille et tout guddi jot daal rek mu commencé xaaw yow sax ki nga doon message yi ma gisoon kooku da ngay jël sa téléphone nga message nga ne ko bu ma message te nga bloqué ko sama kanam ma ne ko Dieynaba dafa guddi j'ai une journée chargée dama sonn depuis 2 jours nelawuma s'il te plaît coow instant bi moom non doy na sëkk ngir yàlla rek maa la ko ñaan mu ñu noo commencé déedéet rek moom daal jékki-jékki rek andiwaat coow li quoi j'ai rien compris coowaat ko ba mu ñu kur j'étais tellement choqué heureusement en un moment on m'appelle pour une urgence médicale mi ngi koy dégg parce que bañ may woo je pense que ba may décroché ma def sama téléphone haut-parleur mu dégg ko ma ni ñooñu maa ngi ñëw si laa sangu wàcc dem ma mel na ku rëcc ci moom ba ma wàccee dem après ma xam ne su ma delluwaatee ci kër gi c'est les mêmes problèmes qu'elle va me mettre encore ma préféré dem fanaan sama bureau ma lal benn tapis xaw ma basang xaw ma lu mal xaw ma sama sëjaadal bi muy jullee laalal xaw ma lal ko si kaw karo bi ma tëdd caabi wu ci biiru bureau bi jël caabi bi def si suuf ngi njëgandaay bi tëdd nelaw parce que sama xel sama xol sama dara mayatuma woon may delluwaat ci kër gi ak moom vu tout ce qu'elle me fait subir depuis plusieurs nuits dama tëdd ci bureau bi ba ay je sais pas ay benn heure rek jékki-jékki rek dégg lu naan karaj buntu bureau bi buntu bi ibbeeku ma tourné gis ko muy moom mu ñëw longu ma ngir yàlla baal ma garaawul ñëwal yéeg c'est bon j'ai arrêté mais déjà man ba ma ubbee bureau bi ba ma gis ko rek j'avais tellement peur j'étais choqué maa ngi naan kii nan la def ba dugg si bureau bi après effectivement ma bonne elle a la double de mes clés de bureau comme ça parfois avant may liggéey wala parfois elle passe là-bas nettoyer defaraat et tout ma ne kon xam naa caabi bon bi la jël wàcc ñëw dugg bureau mu fekk ma fa ba ma ñëwee longu ñu ma s'il te plaît baal ma ñëwal rek ñu yéeg maa ngi tiit ba mais aussi maa ngi koy bañ a wax non du ma yéeg mu fay andiwaat coow parce que tout le temps man maa ngi redouté ay crise d'hystérie mu jóg lal sama sijaada génn tëj bureau bi ñu yéeg lii nii ma nekk di wax ni passage bi am na benn moment ba affaire yi jàllee nekkoon nañ ci di ci wax mag ñu par message ma naan ko keroog ba nga dugg see si bureau bi ni jamet tiit gi ma tiit man xamatuma jour boobu li jóge si man xaw ma kañ lay ñëwaat pour vous dire que loolu aussi yàlla suturaal na ma j'ai les preuves de ça ma yéeg après tëdd nelaw xëy suba teel ma dem liggéeyi mu ni daf may topp ci bureau bi parce que sentir na ni man mii xëy na dama bëgg génn dëkk bi bàyyi ko fi ma wàcc bureau mu fekk ma fa di def le pied de grue nee naa daf may surveiller pour ma xool ndax damay dem ou pas mi ngi toog sama bureau nii di def le pied de grue maa ngi koy filmer pour garder parce que boobu nag je commençais à me dire que attention cette situation là elle est dangereuse kii ma gis nii kii am na lu mu bëgg wala am na lu muy pare mu toog ci bureau bi maa ngi koy filmer snap avec la date et l'heure et tout ça mi ngi ni cell toog toon mu may surveiller su ma jógee mu jóg su ma génnee mu génn di xool fa laa dem noonu ba ay 10 heures 11 heures ma jékki-jékki ñëwaat si bureau bi fekk yenn saa yi mu toog ci bureau bi di ma xaar ma ñëwaat si bureau bi gisuma ko ma yéeg ci kaw laaj ko bon bi ni ma non elle est partie nee na de dem na Dakar ñibbi na ma ne ko ah bon ma tourné ma ne ko ah mais ces bagages sont là mun na waa ay bagages am de fii la ko bàyyi waaye nee na dem na ma ne ah kon baax na j'informe mes parents mes proches et tout ba ñu toogee ba ndogu jot ay 21 heures yooyu sama frère woo ma ni ma diw est-ce que ñibbi na parce que woote naa seen kër mais nee nañ ma nekk ko fa te heure bi bu fekkoon quitté na depuis ce matin kon heure bi war na ko fekk seen kër ma ne ah man de loolu de la fi tàggoo ba ma yéegaatee bon bi daf ma ni nee na dem na Dakar après daal ñu ni ma non est-ce que doo ko dem rek nga seet ko ba xam ci biti amul fu mu nekk yooyu ma ni bon d'accord ma wàcc dem di ko seet dama daw ay 50 mètres rek 100 mètres rek ma gis ko mu toog à côté ci benn jardin ma ñëw jël ko dugal ko ci oto bi ma ni ko Dieynaba lan la lu xew coow lii guddeeg bëccëg ñibbi nga ñibbiwoo lu xew la moo la tere ñibbi demal ñibbi depuis des jours tu ne dors pas yaa ngi si coow guddi lii baaxul tu continues comme ça tu vas entrer en dépression ndax mënoo toog plus de 4 nuits 5 nuits nalawoo c'est pas bien
demal nga ñibbi nga reposer wu nga toog seen kër nga toog sa wetu yaay nga dallu ba affaire yi dal ñu waxtaanaat ci lii yëpp ku nekk expliquer ñu on essaie de repartir sur de nouvelles bases mais coow lii nii ñuy enchaîner ça ne peut pas continuer ñu wax loolu ma jël ko dugal ko ci oto bi ma ne ko tamit li ma gënal mooy instant bi sax ma wutal la oto nga continuer ñibbi directement mais jaratul ngay dellu fee ma dem continuer chez sama collègue boobu ma leen doon wax léegi la pharmacienne ma woo ba ma demee ba buntu kër kooku ma gaare woo kooku mu wàcc man ko s'il te plaît convaincre ko mu ñibbi